dëkk moom ndax mënuma koo lor te mënuma dëkk moom kon delloowaat ko noonee lañ ko indi doon ak lëkk ci bisu màggal gi lëggu kooku da koo seen lëgg rafet mu jàpp ko indi ko sëñ bi fekk sëñ bi di soññee ci màggal gi ba mu noppee mu ne lëg gi de xanaa jaaxle na lool ñu ne ko waaw ñëpp ne tekki ne ko waaw Mbàkke mu ne xam ngeen lu tax ñu ne ko déer mooy daa sori bokkam mooy nii nag laa meloon ci biir tubaab yi ci la taalifi xasida googu mu doon tudd léegi ijaabatu mooy al arnab ijaabatu mooy ajaabani raa gi mooy war a diita noon gi mooy wa nafaatani bàyyi gi mooy wa baarakali kon Sëriñ Tuubaa mbiram yépp noonu la demee loo gis mu wax ko rek ci alxuraan la ko tuddee li shaanu sikri bi shukur arda ilahiya shakur wa in taskuru yardahu lakum kon cant gii ñuy def sax fu ñu koy rafet rek ngërëmu suñ borom sotti ko suñ ko moom kon loolu na ci ñëpp gën a góorgóorlu ci gën cee def yitte gën cee def seen kon sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali ñëpp dinaa ñëw ci ni ñu ko war a waajal ak fi ñu ci toll waaye balaa booba mu fàttaliwaat dëkk bi di Tuubaa ndax da koo ñor ndax dëkk bi kat na ko suñu kilifa bu baax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon yi mu waxoon ne moom lañ mas a gis muy bëggu Sëriñ Tuubaa diggam ak yàlla diggam ak Rasulullah ak alxuraan ba jeex mooy dëkkam bi kon amut leneen dëkk bi nag Sëriñ Tuubaa ko sanc boo xam ne ku fi sam xel indiwul saw xel dina la fi indi ñaanam gu nangu nag tax na dëkk bi dem ba agsi fii mu agsi tey ba doonum réew ni nga koy faral di waxe mu waaye ñépp yërmaande sëñ bi indi leen fi waaye ci biir yërmaande ji nag la sëñ bi daan waxoon ba muy taxaw di ñaan ku ne woon ci ginnaawam di wax amiin sa amul waaye nag kon liggéey bi sotti gu xewali sotti ko ci ñun day dem ba na mu ko waxee woon rek ku ne jàpp ne liggéeyu Sëñ Tuubaa doon nga ci dara te doonoo ci dara kon la Sëñ Mor Xaris daa wax rek mbaar mii ku jàpp ne sa xer sa jën moo ko tey dindi ko ba xam waaye mbirum Sëñ Tuubaa képp ko yaakaar doon nga ci dara téyel sa loxo boo téyel sa loxo ca lay gën a doxee kenn doonu ci dara Sëñ Tuubaa rek a liggéey dëkk bii nag sëriñ bi nee na mi ngi fàttaliwaat nit ñi nañ xam li ñu fi indi ndaw taw féexe Sëñ Tuubaa ñu fi indi Sëñ Tuubaa waxoon ne ku ne sa pujum néegum ñax ci Tuubaa mooy sa seeres këru àjjana boo léegi kon nañ xam ne am na ñu fi am koom indi waaye li ñu fi indi dëgg-dëgg mooy positif ak dëgg ak Sëñ Tuubaa loola nag yàgg ci biir bu mu tax ñu miin sëñ bi ba xamatuñu war may sëñ bi Cheikh Mamadou Fadil mas naa génne ci barabu Sëñ Tuubaa wax ne wattandiku leen miineel ndax loo miin yëpp ko te loo yëpp xeeb ko te loo xeeb dootu jëriñu kon nañ xam ne tawfeex ji ñu Sëñ ndax tawfeex yoon wala worma bi la wormaal wala fonk bi nga fonk dëkk dëkk Sëñ Tuubaa waaye nañ xam ne kat moom li ñu wóotalee nit ñi dëkk Sëñ Tuubaa wala mënuñu ñoom dañu ci leneen wala dafa mën naa sàmmte delloo Sëñ Tuubaa war ci dëkk bi nag yii fi xaw bari yii fi rax bari yoo xam ne jarul kon sëriñ bi neen na mu ko santaane woon boo xam ne ko waa Safinatul Amaan na leen ci nit ñi jàppale te loola rawatina mooy comme ni ci dëkk bi football bi bari na ci dëkk bi loolu mbedd yi kenn mënut a dox ci dëkk bi ndax am football bi bari te loolu bëriwul dëkk ndax suñu choix yu Mbàkke Masta wax ne Sëñ Tuubaa am na ko mos a ñëw ci moom jox ko aw fasu daal boobu ak sëñ bi nee na na jege si ma jox ko sàll bu gën bu moom soo diggee mu toggal ko ñetti tomb
ne ko li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def ma ne ko li mat a def mooy jaamu yàlla ndax moo demee ajjana yi ñu fa ci sawar li matul a def tam mooy foofu ndax boo may dara du mu sa ci dara li ëpp a def nag moom bu ko saxee sa xalaat mooy def ndax kon loolu tax na ci biir kon ñett mooy jur sëriñ bi nee na dañ ñu góorgóorluwaat ci jaww ji nga xam ne ñii ñu leen di jox ngir sama tur ku ci dugal ci ñun ku nekk boo tollee ci waxtu jàng na ngeen ko jàngale bu weesoo jàng leen ko yar bu weesoo yar na ngeen ko tërbie waaye waxuma ñeen dajal leen def leen daj kon suñu tubaab loolu wax na kon ñu toll ci jàng sëriñ bi nee na taalibe yi nañ góorgóorlu ci tàggat njaboot te kenn ku ne xam ne am nga responsabilité am na ci loo xam ne rek ñu koy digal ñu jiite kuréel bi ndax loolu ci seen kilif ndax loolu itam mi ngi bëgg indi yàqu-yàqu bu rëy mooy gone yu tuuti yi ñu jox sareet yi ndax gone gu toll ci war a dal alxuraan daanaka warugut a wàcc nga jox ko sareet xàmmewut fu mu war a jaar xàmmewut àqi mag xàmmewut fu mu war a jaar loolu yàq jikkoy nit la loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen ci jox ndigal ngeen defaat ci yitte ndax xam na ne borom sarit bari nañ ci dëkk bi te dëkk bi dëkk bu yërmande la kilifa yëpp dañ leen fee bàyyi woon ngir xam ne dañoo néew doole kon njariñ la ci dëkk bi waaye nag ña toll ci amugoñu ati war ma ne liggéey boobu mën naa bàyyi xel ci ñooñe ñu fexe ba ñu tàggat leen ci jàng yar leen ba bu ñu leen joxee loolu tam ñu xam aqi nit ñi waaye li ciy bëgg am ci fitna ak i jamante ak rayante ëpp na ëpp goo xam ne kooko seetaan ngir yërmande itam léegi yàq moo ko ëpp kon sëriñ bi nee na loolu ñu ngi koy bàyyi xel barab yi nga xam ne itam nit ñi dañu fay dem di fa tàggat seen yaram loolu terewuñ ko ndax lu yàlla indi ci jamono la waaye nañ ci sédd war may dëkk bi ndax am na ci ñoo xam ne melokaan yañ fay mel ni ñu koy waxee kenn mënu koo gis wala góor ñaa jéey ñi di fa dajaloo wala ñu di fa ne di fa diglu musique loolu jàdduwut loolu du war may dëkk bi kon loola itam képp ku ko séente ci sab quartier na nga ko déclaré te xam ne Sëriñ Tuubaa foofu képp lañ ko mën liggéey la waaye seetaan nit kat muy nekk ci loo xam ne wóor leen li du bëgg Sëriñ Tuubaa nga ragal ne naa ko wax ndax bu ëllëgatee si bi dana mere jàpp ne maa ko wax loola ragal ni ko suñ borom di waxee ci alxuraan rek da ngeen di ragal nit ñi ba noppi di ñeme yàlla wa taxsha naas wallaahu ahaqqu an taxshaa loolu rek lay doon kon dabu ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa moo ëpp solo ci ragal ci mbirum nit ki lu yu mel noonu nag bari na ci dëkk bi kon nit ñi nañ gën a góorgóorlu ci loolu gën a fexe ba sàmm war may dëkk bi ba dëkk bi na ko sëriñ bi daa waxee rek dëkkub daara la daa waxam ne li tax mu sanc dëkk bi mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi bindaat ci loxo boppam ne li tax mu sanc Tuubaa mooy li ta'allumi wa ta'lim kon loola itam lu fi commerce bi sotti ko ndax loolu itam sëñ bi waxoon na ko nañ xam ne li ñu fi indi woon war nañ koy bàyyi xel ndax loolu mooy lépp solo kon sëriñ bi nee na mi ngi ciy soññi ñëpp ci ñu gën a sàmm war may dëkk bi ci yi nga xam ne tudd naa ko ay yu ko tuddut ba ca desit mooy ñi nga xam ne ñooy chef de quartier yi dama ko waxe woon ak ilimaan yi ñooy itam buñ daj ci di soññ nit ñi ndax kenn ku ñene quartier ba nga fa nekk war nga fa nekk ku fa wutu sëñ bi ci jubbanti njaboot gi di leen toqi ak di leen xamal ni ñu war a jaar ndax nit ñi moom faaw da ngay fàttali rek ndax boo gisee alxuraan di wax fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ndax topp nit ñi ba ci seen biir kër nag loolu moom lislaam da ko tere walam yajus baxsun anil la siktatam fii thawbihi aw fi dukaanihi naam aw fi yadayhi aw bi daarihi maha bal kulsa kaana xaraman muniha kon la ca Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon
ca terrain yi rek sëriñ bi foofu la ci ne moom daa war a digle war a tere looloo ko fi bàyyi waaye nag Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ba mu ko teree am ñu ñëw ne ko li nga tere de am na ñu ko bàyyi dana leen lii ma tere de yàllaa ko njëkk tere rasulullahi tere ko Sëriñ Tuubaa diglewaat ko ma tere ma ko bu ma ko teree nag yàlla digle na ko nit ñi bàyyiwuñ ko yonent bi digle ko nit ñi bàyyi ko ma tere ko man Abdoul Ahad ñuy làqatu du ma ko def nag loolu doy na ma ci sëkk kon sëriñ bi moom foofu la mën a yem waaye taalibe yi ne kenn ku ñëw kon am nga ci responsabilité kon sëriñ bi ne mi ngi sant ñëpp di xamle it ni ma ko waxee rek mi ngi masawu nii ci bakkan yu bari yi nga xam ne wàññiku na waaye loolu lépp ci coobare suñu borom la ndax wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfusi doo ko cee boole lii nga xam ne moo fi xew di mbënd mi itam nga xam ne ñu bari génn dañ seen kër sëriñ bi diis na ci moom ndax soñoon képp ku gàddaayee sa kër maam ngir bëgg ak mucc ak rawukaay ak foo jaamu yàlla bu soñoon bu dikkee da nga fi fekk lu gën la nga fa bàyyi te yéeg na ne coono ci nit ñi ndax am na ci ñoo génn nañ seeni kër te kii nit ki génn këram ay bagages yëpp yàqu loolu xam ngeen ne fa dayalu metti àgg na fa ndax ku ci ne ci sa biiru néeg muy senn képp guddi ga doon nelaw dal na bu yàggul mën mii di wax ak yéen kon boo xalaatee ki nga xam ne dugg na ci biiru saalam dugg ci ëttam yàq aw waañam ak dundam jeex loolu metti na ci moom kon sëriñ bi nee na mi ngi masawu ñëpp waaye nag nañ xam ne yàlla suñu borom moom lu mu tegu jàmm dafa gën ci moom te sëriñ bi wax na ni ñëpp tuub dellu suñu borom ñaan suñu borom sotti ndoxum jàmm ndox nag yàlla moom noonu lay mayee rabbukum summa tuubu ilayhi yursili samaa aleykum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum kon loolu alxuraan la waaye nag Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa waxoon ne Sëriñ Tuubaa nee na yàlla suñu borom de boo ko ñaanee la nga gën a bëgg day seet la nga gën a bañ boole ci yaar yëf rekk maanaam nag mooy bool leen téye wala nga bool leen sànni kon sëriñ bi nag loolu na ngeen xam ne lam ca war a def na ko ca ndax sëñ bi lu ne waxtu ne mi ngi xalaat njaboot gi waxtu ne mi ngi xalaat nit ñi bëgg ñëpp ne ci jàmm ñoom ña nga xam ne ci seen bu noppee day ñëw leeral ko ñëpp ñaar yi nga xam ne nee na mooy itteel ji bu gën a ñor ginnaaw université bi mooy ndoxum ji ndax yëg nañu ndox mag ba tey sama assainissement ñaar ñaar lu kaw ñaar suuf bu gën a ñor nga xam université bi jàllee rek moo wax tamit dafa am comme bu seqal bi ki jiite rek bi président Macky Sall tamit xam ca tolloo lépp mooy ci jox seen te liggéey ba sori na comme ca tool rek mais boo xoolee ak xoolal sëriñ si dara moom itam mën ko cee sant ñu digal ndax léegi nag jiite du ko jiite ak taxawal bi jot ba ci lii xew ni léegi bi mu ko yëgee jox ko ci ba tey jii ñoom tànn boobu ñu mag kay di bëgg fexe ba tàggee ñu ak xatal ndax am na liggéey bu bëri la boo xam ne ñëpp góorgóorlu ci ndax waa dayu ko ak karam sëriñ bi ne sant jëndee ndax daaw ñu ci jiite def ci posture def ci taxawaay def ci ndox mi itam ak njàmbaar ndax wax naa ne ko dayu bu dajale ci ay weer yu ñëw ñu ma ñesi fi neex loolu bu fekkee machine na ko digg bëri kon moom lay waroon lépp mat na kon si bi sant bi lépp fii ñu toll nag xam ngeen ne kon bi ma ko waxee sëñ bi ñu ngi ci taxaw ndax amatul jéem ci ñu tàgg ndax balaa ñu bu gàtt incha allah dana loolu ñëpp xam ne lan ci war a taxaw dana ko leeral ngeen xam ne état bi tàmbalee na tey jii lañ ca war a def waaye moom nag njaboot ak yow ci ko nga def moom
moo tax tey jii yëkkati ne boo fi yoo xam ne fii suuf danañ xool ñi nga xam ne mooy saytu di topp ci service bi ba ñi nga xam ne ñañ ca xam ñañ ca war a wax seen kër bu jàpp ñañ ca war a dugg ci te neen en tant que la war a jël ndax nee na xam ne lépp moom la képp ku nekk ci forage bi suñ ko amee ba kon loolu xam te suñ ko defee nee na lu bari bari ndax nee na wuti lu yow ñu gis ñu toog ci réseau kon loolu itam bu ñu laajee ñu wax ko ci biir xayma bi ñu téeméer kër la ne dañ ko tàmbalee waaye fu mu toll ak ngeen wax rek dara ba ca des it am na ndigal yoo xam ne ñu ko saytu ndax li ma leen wax rek si ñu xaar ba xeex ko na si rek ndax moo tax ma ne wax daa da ci bëri yoo xam ne jaral leeral te waxtu bi communication wax dina yow ñu màggal ci waa ji jàll ci weeru gàmm rek da woo Moustapha Dieng mi jiite Maa-u Rahmati ak sous-préfet bi ne ci dëkk bi jiital ci suñu Ousmane mii mu ne ci seen kanam mu di ko saytu di ko taxaw nii muy taxaw liggéeyu màggal gi ngir loole itam lam ci jublu mooy xam na ne li war a régler ndoxum Touba te état bi war koo def ak ségut mu ne kon moom li ko ci war ci diggante bi ci gàttandu nañ fexe ba saafara ko ba mu wàññi ko loolu itam suñu Ousmane ma ngi cee ànd ak ñoom ma ngi cee def ay taxawaay ci biir loolu itam ci la commune bi jëlee engagement bi ñu xoolee la ëpp ca la ko war a defal bokk sax la état bu war a def mu toll ci juróomi téeméeri million ñoom génne nañ ko ba yaakaar naa xëy ne seeni pouriste def liggéey ba moo ca des waaye génn nañ juróomi téeméeri million yoo xam ne commune bi moo ko def loolee itam suñu Ousmane biñ ci waxtaanee am na ci loo xam ne joxe woon na ko digal loolee itam ne ñëpp xam ne ci suñ digal la bàyyi ko te bu ma nee sama ndigal man awuma kàddu sëñ bi la mooy bu yoru màggal gi xasee dugg buñ daggate fenn foo xam ne mën na indi gàllankoor ci réseau bi loola suñu Ousmane wax na ko te dana ko gën a leeral ci yeneen i jataay ndax loolu itam bokk na ci li indi gàllankoor bi ñi nga xam ne ñooy liggéey ci dëkk bi itam muy ñi liggéey ci tali yi ñi liggéey ci ndox mi ñi liggéey ci assainissement bi ñi ci des ñëpp itam bu ñu dikkatee nit ñi yëgoo ak ñoom di yëgoo sous-préfet ak préfet bi nekk ci dëkk bi ndax bari loolu itam bokk nañ ci li indi gàllankoor bi ndax benn service état day jógee fa la ñëw liggéey fii loo xam ne ay milliards la te préfet bi fi ne fi yëg ko man yëguma ko man sax bu ma ko yëgoon mën naa bañ am solo waaye ñoom ñu fi nekkee état bi xamuñ ko coordination bi day manqué te loolu bokk na ci li indi gàllankoor ndax 30 bii ñu def ci dëkk bi biñ koy def léeg-léeg nga dégg sax nit ñi ne liggéey bi daa yeex te xamuñ ne la ko yeexal mooy 30 bépp dafa romb ay tewo yi nga xam ne forage yi ci biir dëkk bi la nekk di jox ndox mi ci biir dëkk bi bala ñoo mën a dagg fenn nag faw ñu sakk réseau bi wëlbatiwaat tewo yi jaarale ko feneen ba mu jaar ñu door ko mënate looloo yeexal ndox mi ak yenn barab yi nga xam ne dañ fa àgg mu doon barab yu bari ndox yoo xam ne amaguñ fu ñu ko yóbbu ndax réseau bi dafa fees ndax ñeent yoo xam ne moo war a yóbbu ay ndox lay doon te benn lañ ci defaroon kon loolu itam boo ko yonee lu mu ëtt itam da nga yàqaat la nga defaroon kon loolu itam nañ ci yëgoog ñoom luñ ciy defate ndax liggéey boo xam ne lenn la bu amul coordination liggéey ba na mu war a feeñ du feeñ loolu itam kon ñu ngi ci soññi ñëpp ñu gën koo xam ñu dugg nag ci waajtaayu màggal Tuubaa gi nga xam ne mooy li ñu fi dajale màggal gi moom nañ ko daa defee rek luñ ciy bàyyi xel rek mooy fi jamono toll loolu nag suñ borom moo ko indi mbas mi yàlla xam li tax mu wàcce ko waaye kon li nga xam ne na ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek foofa la ñuy jaaraat daa waxoon ne ñi seen xam-xam màcc ci wàllu adduna li leen seen xam-xam jox loolu lañ mën a wax nit ñi mu ne nag ndegam gëm nañ loolaay ci tax a mucc nag nañ ci ànd ak ñoom kon loolu ndigalu sëñ bi kon sëriñ bi ne ñuy fàttali bokk jullit yi ak bokki taalibe yi lépp loo xam ne ñi yor wàllu kër docteur santaane nañ ko ci gëm ne mooy tax jàngoro ju du law ndax
mu wóor na jàngoro ci yow nga di ko wàll nit loolu bàkkaar la kon laa darara wala diraara da ci dugg kon li nga xam ne docteur yi digle nañ ko ñoo xam nag détail ya tax yëpp sàmmoonteeg loolu nga xam ne waa kër docteur ñu ngi koy santaane ndax fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamun fàttali naa ko bu yàggul sëriñ Souhaïbou dafa am ko wax ci mag ñi ne ko man de Mbàkke ñun de am nañu jaaxle ndax dañoo gis ne seen waajakat dafa bañoon docteur lool te yéen ngeen fonk ko te xamul te loolu xaw ñoo jaaxal mu ne ko sëñ bi ne ko ah moom de daa def bu jàkkaarloo nit ne ko jàngoro bàyyil diw mu dem mu ne ko ndegam mënuñ loola nag ñu doy loo ko te yebal niñ ci docteur ndax Sëñ Tuubaa nit ñëw na ci moom ànd ko jàngoro mu ne ko fakka chef naa maa bihi min duri mu tàggoog moom bi peste ba ñëwee ci njaareem tubaab bi ànd ak sëñ Balla Cooro ñëw di ko leeral sëñ bi fekk bañ ko njëkkee wax sëñ bi dana leen wéeri di gi de suñ borom a ko fendi waxtu ko jeexale mu jeex tubaab bi ñëw boo fekk na yii fi àgg na foo xam ne jaaxal na ñëpp mu ne ko dañoo bëgg ñu gën a leeral sëñ bi ndax xëy na jàpp ne sëñ bi dafa xamut fii fi àgg ndax sëñ bi moom booba li ko boroom digg rek la xam ba mu agsee di ko ko leeral peste bi ni muy rey ak kum jege ni muy faate sëñ bi ne leen qul inna al mawta allati tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum tubaab bi biñ ko interprété mu ne ko damaa yaakaar ne xëy na dafa desee dégg li ma ko wax gën koo ko leeralaat mu leeralaat ko sëñ bi ne ko aynamaa takuunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fii buruujin mushayyada mu ne kon nag kii moom ñun bokkuñ fuñ ne bis ak mu xëy xam le ne suñ borom xamal ne ma ne moom mi fi wàcce woon jàngoro jeexal na ko kon ñun itam nañ xam ne ay mbindeef lañ rek yoo xam ne fu ko suñ borom yamal rek mu yem fa waaye nag kon lii ci war nga xam ne àddunaa ko indi sëñ bi neen mi ngi ciy soñ ñëpp ndax it nee na ñun dañoo jaayante ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna jaayante gi ngeen jaayante ak sëñ Tuubaa nag sëñ bi nee na dëggal nga ñëpp dëggal nañ ko ndax yi fi weesu yëpp firndeel na ko màggal gi daaw bi ñu koy woote nit ñi xamuñ woon la leen cay fekk waaye ñëpp dañoo dem ak seen positif ak seen dogo mu jaral leen bu seen bakkan desee mu jaral leen ko màggal gi jàll ñëpp maase ci wane ne màggal gi bayu jënn jeexal ci wér-di te mboolem luy wane ne wér-di gi amul waroon na ko indi rek nit ñaa ngi ko doon def donte daan nañu wattandi ko kon loolu xam na ne yàlla moo dox suñ digg moom ci barke Sëñ Tuubaa bisub xasida bu mujj bii bi Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane nee na ñëpp jàng xasida na mu ko bëgg na mu ko diglee loola itam gis ngeen ni ko ci yàlla sagale Sëñ Tuubaa ni mu ci wanewaate boppam booba kaay jege woon na junni kaa par bis kon loolu li ñuy wax mantiqiyan xel mënu ko xalaat waaye boobu moom gis na lu nit ñi gisut ba mu ko santaane fi mu toll nii yàlla na gën a jëm kanam waaye ay téeméer wala téeméer yu topp la ñuy wax kon mi ngi wàcc kon ñun lu ñuy def rek dañ koy def ngir war koo def waaye lu ñuy def rek yaakaar la yàlla lañ ci yaakaar ak doyloo Sëñ Tuubaa kon na xam nañ ne li ñuy def lépp sagale ko sëñ bi sagale ko ndigalu sëñ bi tax ñu du ko def waaye bayit yooyu sëñ bi génne fan yii day wane ne adduru wa an adduru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa suudaani nañ xam ne yàlla képp moo mën a jariñ moo mën a lore wa in yamshaska llaahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi kon loolu dogu googu nit ñi am nag sëriñ bi nee na yëg na ko waaye nañ xam ne nee na kañ ko séqal muy Sëñ Tuubaa gis na ko ñëpp dañoo joxe woon seeni bakkan joxe seen lépp bu ci seen dund yamee baax na waaye kon loolu mooy maa kaana llaahu li yadara al muminina ala ma antum alayhi xata yamisa al xabisa min al tayibi
wa maa kaana allaahu li yudliakum alal xaybi yàlla seetlu nañu ba xam ndax li ñuy wax dëggale ci ñunam déet ba mu ñu doon seetlu itam xamoon nañ duñ ci faatu waaye suñu dogu ak suñu ngëm lañ demee kon àll si ne yoon noonu bil xaybi képp lañ demee waaye Sëriñ Tuubaa wan ne ci boppam kon nag ñi gën a am yaqin di gën a rafet njort di gën a am yaakaar di gën a doyloo Sëriñ Tuubaa ci ne nañ ci yàlla musale woon daaw ren ji noonu lañ ci musale bu suñu borom bindee ne suñu bakkan ca la war a desit ndigalu Sëriñ Tuubaa jaral nañu lu kopp te ñun ñëpp foofu lañu war a nekk te muy dëgg ci suñu xol ku ko wax nag te dëggu ci yow yàlla mën na la caa nattu ku ko wax ku du dëgg ci yow rek bu ko engagé ndax suñu borom nanguwul loolu bu fekkee sa bakkan jëral la ko bu ko engagé waaye bu la ko Sëriñ Tuubaa jaralee nag dara du la ci fekk na taalibe daa def di doxe fii ba xumaag lu ne mënoon na leen caa fekk daana jël ay satlo yu tàng di ko naan dara leen du wàññi di dox ci kaw yu sàkket loolu xaal la loolee nag lam waxoon ne fa la saxaaba yi defaroo yonent bi dama jofaay ku ko defal la saxaaba yi defaroo yonent bi mu defalal la yonent bi defaroon saxaaba yi te loolu Cheikh Abdoul Ahad ko wax kon ñi ngi soññ ñëpp la jiitu ci programme bi nag mooy première safar bi li ci sëriñ bi daa santaane ca commission bi nga xam ne mu yor wàllu mbale mi te sëriñ Cheikh mu Sëriñ Latif jiite ko bis boobu ñu ngi ci soññ ñëpp ndax bis la boo xam bisub jaayante la bisub xidma la itam di ko ànd ak sëriñ Cheikh Jëmb mi nga xam ne moo jiite mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem Baye Fall ak waaye mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi ndax bu sëriñ Cheikh Jëmb jiitoo rek taalibe yëpp tàbbi nañ ci biir kon ñoom itam ñu ngi leen di soññeel ñëpp sëriñ Cheikh war na faa dem ci sëñ bi ci ndigalul sëriñ bi ngir soññ leen ca ndax keroog dem nañ fa ci liggéey ba waaye dafa xaw guddi ngir fàttaliwaat leen ko waaye la sëñ Moustapha wax rek moo ci am nee na toogati ba sëñ bi di ñu soññ ci mbale mi de ak ñàkk jom la ci ñun kon ñoom fekk na ñu jekk ba noppi waaye ñu ngi ci soññi taalibe yëpp te ren lay gën a jafe kat ndax dañ daa bay di buub waaye ren da ngay ŋàccum ndox ba noppi door a wëlbatiku war a setal kon loolu itam nañ xam ne leneen lu dikkaat ci jamono la ba ca dolli ko waatit mooy njàngum alxuraan mi nga xam ne ci premier safar bi lay tàmbali sëriñ bi santaane woon ko ci li weesu waaye mi ngi joxe waa ndigal bu premier safar tàmbalee penc yëpp fu ñu ko mën di def ba bisu màggal ga ñu di ko def addiyee rasulullahi di ko def addiyee Seex Xadim na ko kilifa mu jëkkee daa santaane loolu sëriñ Mouhamadou Xabbaan Mbàkke Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëgër ab taxawaayam ci ginnaaw boo xam ne magam ju baax ji sëriñ Maamoor yoroon na ko te yoroon ko yoreen wu rafet boo xam ne adduna sépp ko seere bi mu fi bàyyi ko sëriñ bi joxandiga sëriñ Mouhamadou Xabbaan mu tegawaat ci loxoom ñu ne ci ginnaaw yi ñëpp ànd koog moom kon sëriñ bi jox na ko ci ndigal mooy itam mu ànd koog mboolem rabita bi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ak mboolem ñi nga xam ne ay sëñ daara lañ sëñ bi leen ci soññ na xam ne lépp lu ñu liggéey la Sëriñ Tuubaa loolaa ci war a jiitu njàngum xasida mi itam sëriñ bi mi ngi ci jox ndigal taalibe yëpp waaye rawatina nag sëriñ Hamsatu sëriñ Suhaybu ndax ngeen dégg ngeen kàddu yi mu ko seereel ci njàngam mujj mii te yàgg na koo seereel sëriñ bi nee na mi ngi ko ci soññ mboolem ñi mu ànd ak ñëpp bu première safar bi tàmbalee rek fenn fu ci ne ndax dañ ko daa woote ci jumaa ji waaye ren dafa jege woote bu mujj bi moo tax mu ne comme defoon nañ ko te yàggut kon kenn ku ci ne mën nga koy dundal ca daara ja nga nekk wala jàkka ja nga nekk wala pénc ba nga nekk ñu ànd ko moom ba ñetti fane safar yi ñu doo ko tàmbalee ci jullikaay bi ci biir loolu itam sëriñ bi jox na ndigal daayira Hizbut Tarqiyyah ci njiitul sëñ Yoosu Jóob bu alfatih min safar ak see rek moom it njàngum xasida mi fii ci buntu kër Cheikh Mamadou Fari ñu tàmbali ko bis bu yàlla sàkk ak kuréel di fa jàng ñu du ko def ba màggal gi loolu it muy lu yees loo xam ne sëriñ bi ren la ko santaane jox na leen ci ndigal te ñoom itam jekk nañ ndax ay soldaar rek lañ ba leen ko sëñ bi waxee neen leen bu leen ko waxoon tey ñu tàmbali ko loolu lépp itam nag gàttandoo ko rek ak ñaan ngir daje ceeg tawfeex ngërëmu Sëriñ Tuubaa leneen liñ daa def lépp itam
soppiwuñ fi dara ñi nga waajal gan ñi niñ leen daa séentoo fas yéene leen dalal na ko suñ kilifa yu baaxee daa santaane. conférence yi nga xam ne itam daanañ ko waa commission communication daanañ ko def ren jii fas nañ koy def ci penc yi sàmmonteeg nag fi jamono toll. dañuy def at mu jot ñu tànn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak ñi njëkk a topp Sëriñ Tuubaa ndax ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa kat ni ma koy faral di waxee ñoo mën a wane Sëriñ Tuubaa ndax kenn ku ci ne ku xam fañ àggoon ci xam-xam fañ àggoon ci ragal yàlla fañ àggoon seen digg ak seen borom ci ñoom lañ mën a jàngi dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa moo tax ñu war leen di wane ba ñëpp gën leen a xam te am na ci ñoo xam ne fañ àggoon kenn xamul luñ toll te nit ñi xamul leen ba na gëni ren ji nag sëriñ Mbàkke Kajoor ngeen xam ni mu demee ci sëriñ bi moom lañ tànn ci bokk yi tànnee ci seex si sëñ Modou Gueye jamoo yi ñaari ñoo ñi leen tànn ci seeni pénc ñu def fa ay waxtaan ci ñoom ngir fàttali leen ba taalibe yi gën a jariñu ci ñoom ñoo xam ne kenn si mi ñu am layeen fadu bu jàllee itam bokk na ci ndaje yi nga xam daanañ ko def ndax léeg-léeg dañ daa def colloque international at mu jot ndax loolu itam liñ ci jublu mooy Sëriñ Tuubaa mooy wane boppam ndax màggal gi damay wax ne daanaka sax lu jar communication néewatu ci ndax moom ñëpp dañ ko xam ba noppi nit ñoo koy waajale seen bopp ñoo ko fàttaliku seen bopp xanaa lu ci ne yëgle lay doon rek waaye màggal gi kenn xaaru ci kenn kon ndajem bu ñu àggee la 15 safar am na ndaje mu rëy muñ ci def moo xam ñu ngi koy def ci mazhabu imam Malik ñi koy seq ci borom xam-xam diggante Maroc lay nekk ak Mauritanie ak Sénégal ak mboolem këri diine yi Sénégal ndax ñëpp ci ngirum imam Malik lañ tënku ñu jàngataat ngirum imam Malik ak li tax ñu sukkandiku ci ak li tax ñu tënku ci ak lim ñu jural te xam ne loolu itam bokk na ci ndigalu Sëriñ Tuubaa ndax moo waxoon ne aleykum bil malikiyya loolu Sëriñ Tuubaa ko santaane woon kon loolu itam ndaje mu rëy lay doon moo xam ne ci xarala yu bees lañ koy jaarale waaye adduna séppit danañ ko topp ànd ko ñi nga xam ne ñooy kuréel gi saytu loolu ci biir loolu itam kuréel gi nga xam ne taxawaloon nañ ko daaw mu tuddewoon ko fekk ak fagaru muy al wiqaayatu xayru min al ilaaj loolu nag du ma ne xaddis la ndax wóote yi dafa bari waaye wax ju siiw la rek wax ju rafet la waaye li ci am solo mooy wattandiku moo gën fajoo daaw Cheikh Mamadou Muntaxa ngir sédd fi àdduna toll ndax ni ma koy waxee dañoo dëkk ak ñoo xam ne ñoo bokk ak ñoom réew mi te bokkuñ diine dëkk ak ñoo xam ne ñoo bokk lislaam ji waaye bokkuñu ay tarixa waaye ñoo bokk lislaam ji kon nag ñun ñëpp kenn ku ci ne na nekk ca lam nekk waaye na wormaalal moromam lam gëm loola nag bokk na ci li koy sàmmante moo tax lii nga xam ne mooy jàngoro ji kon bu ko ñi dawee te ñi dawuñ ko it du sotti kon day mel ne cim xel sax ku ko gëmutoon sax ngir sédd adduna ak sédd aqi dëkkandoo rek war naa tax nga di ko wattandiko ngir bañ a lor kenn ndax ka koy daw te yow dawoo ko yaa ngi koy yóbbu fitna ndax mooy bu lu bëggee daw mën naa indi fitna boobaa te loolu bokk ci lii rafetal ak dëkkandoo kon kuréel googu itam professeur Lamine Gueye moo ko jiite moom ñëpp xam nañ ko ci xam-xamam bokkoon na ci ñi jàngal ñu bari wàllu médecine ci Sénégal nañ ko defe woon daaw ren jii ñëwaat nañ sëñ bi yeesalaat ndigali ñu ànd ko comité bi sëñ Ousmane ànd ko ñoom ak daaira muqaddamatul xidma bi nga xam ne mooy seyti jumaa ji ak li ko wër ñoo ko ànd ndax xam ngeen ne foofu mooy barab bi gën a jafe ci fi ni mbooloo mi daja ndax ñëpp fi leen moo leen tax a jóg jumaa ji leen tax a jóg ànd ko ak commission bi yor wàllu santé bi nga xam ne Serigne Cheikh Abi moo ko jiite ànd koy ak commission communication bi nga xam ne Serigne Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma moo ko jiite ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la làmboo mboolem taxawaay bu ñu ci defoon daaw ngir yee nit ñi
ak bàyyiloo leen xew fi àdduna toll luñ ca man danañ ko defaat tey ñaan suñ borom defalaat ci ndambu lu ëpp lam ñu ci defaroon daaw kon loolu itam ñu ngi koy soññee di fàttali it bala ma génn ci wet googu li wër jumaa ji ñi fiy ñëw daaw am na yu fi xew yoo xam ne indi na ay coow ndax nit ñi léegi yii xew internet yi da leen a fàbbi dafa fàbbi ñëpp ba dañuy dikk ba ci jumaa ji war a siyaare war a teewlu jumaa ji ku fi ñëw waroo sax seetlu ay caméra wala ngay wut ko la photo waroo koo tal dangaa war a am na ñoo xam ne buñ masaan ku mel ne suñ affaire bu so fam daa siyaare sori na suñ masaan mu kenn dawut sol eddaal ci dëkk bi bari na am na ci mag ñi ñoo xam ne bu ñu masaan daanaka fi xaw a toll kon ne si boobu amagut fa la ñu toll siyaare fa sëñ bi ngir warmaal ku baax ki kon dugg ba ci barabu Sëñ Tuubaa nag yoru sa appareil di filmer maa ngi ci barabu Sëñ Tuubaa loolu ay teggin fekkewu ko yi ci xewoon daaw ñëpp gis nañ ko kon waa daayira Muxaddamatul Xidma ay jàmbaar dëgg ñoo ci ne ndax ñoom bu nit ñi di màggal seeni kër yi toppatoo seeni gan ña ngi fa bàyyi seenu njaboot ne ci jumaa ji kon ñooña ñëpp war na yoo xam seen taxawaay waaye na leen ci nit ñi jàppale ndax nit ñi itam da ngay def junni yu baax def lenn ñoom te ñu fàtte lépp te doomu aadama du mat kon nit ñi nañ leen di jàppale ci kuñ gis xam ne col nga col gu jaaduwut wala mel nga melakaan wu jaaduwut ci war a ak soo ñu fexe ba téye la wala ñu yóbbale ci ñoom ndax kenn nit wala junni nit mënuñoo saytu ay millions nit kon loolu itam nit ñëpp ay xel ñi màggal si itam nañ gën a jox xorma jumaa ji xam ne fi ñu jëm seen yaakaar yi àdduna ak alaaxira fa rek kon loolu itam ñu ngi ciy soññee bu baax a baax ba ca desit mooy conférence bi nga xam ne waa daaira Rawdu Rayaahiin ñu ngi ko daa organisé yàgg na mën na ñaar fukki at fi ne ba nag ne at mu jot ñu di ko def nañ ko defe woon nañ ko daan defee buñ nee suba la màggal gi danañ ko organisé waat ànd ko ak mboolem turuqu suufi yi ci réew mi yëpp ànd ko ak jamayaatu islaami yi yëpp nañ ko daa defee noonu lañ koy defewaat ànd ko ñi ñu ko daa àndal ñëpp am na ay xalaat ay thèmes yu am solo yoo xam ne xalaat nañ ko ren def ko ci bokk na ci conférence yi nga xam danañ ko def ren it bokk na ca mooy mbas mi nan la ko yoon mu dunde ak Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawaay bi mu ci def ndax mbas mi kat xam ngeen dafa gàllankoor adduna waaye ci taxawaayu sëriñ bi ak taxawaayu yoon wi li sëriñ Tuubaa bi noonu wali sewaay yenn taxi day xus samaan feeñ na ci ndax benn daayira bu daa ñëw wàññi ko amut kon nit ñi le Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon ne may ma nangu xol yu nangoo gën wóor wane na ne nit ñi seen xol Sëriñ Tuubaa leen ko gaal ndax jamono ji metti na waaye kenn ku ci ne la nga daa def si digg Sëriñ Tuubaa danga ko yokk kon taxawaay bi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha wax def ak lim ci wane ba ñëpp xam ko loola danañ ci def ay waxtaan wane it yoon wi ni ñu ko dundee ndax xam ngeen ne ministère yu joxe misaal yu bari bari université bi misaal la ci projet yi Touba ci kanam doon def ak yeneen ak mboolem daayira yi ci yoon yëpp isu tarxee seen siyaare ak ñu ci des yëpp benn bu ci ne wane na ne ak daayira yi ci biir kër yi sax fenn fu ci ne la nga daa def ñu yokk kon wane na ñoom ni ñu ko dundee fexe nañ ba yàqut seen diine ndax mboolem lu leen seen suñ borom sant seen digg ak seen diine ñoo ngi koy sàmmante waaye li nga xam ne adduna indi na ko te suñ borom wax ne atiiwu Allaaha wa atiiwu rasuul ulil amri minkum sàmmante ne ñoom moom loolu lépp def nañ ko kon ni ñu ko dundee loolu itam misaal la moo xam ne ñëpp ko war a jariñoo loolu itam am na ci ay conférence yu am solo yoo xam ne nañ ko daa defee ni lañ ko defee ba ca desit mooy liñ daa def buñ ne suba la màggal gi ci waxtaan ubbi njàngum alxuraan nañ ko daa defee amatu soppi ko gan ñi daa jógee bitim réew waa Mauritanie xam ngeen ni ñoom daaw dañoo wax ju am solo dañoo waxoon ne mbas mi de jàppoon na ne mën naa dox diggante yoonu Murit ak Mauritanie waaye xamuñ ne looloo ko gën a dëgër moo tax dañ leen di jéggaloon sax ndax daaw dañoo wax ne ambassadeurs yëpp jéggal nañ leen ndax bokku ñoom fuñ toll
ndax ñoom ci nettooy àdduna la ñuy natt ñun nag fa lañ dëgg ma dañoo gënal loola ndax day mel ne ki jàkkaarloo kii dund ci àdduna suñ borom war ko këram ci àjjana kooku talutut àdduna ñu itam ngërëmu Sëriñ Tuubaa dañoo gënal dund kon kuñ tolloolut foofa rek dañ la koy jégal te ànd ceeg nag jéggaloo ko ci xol bu sedd guy xam ne boo waxtu di ko indiwaat waaye ñoom ca président ba la tàmbalee lam daal da ko yokk ña daa ñëw ñëpp dañoo gën a dolli ko kon ñoom itam nañ leen daa terale lépp it defuñ ko dara lu weesu dàkk ci bëgg Sëriñ Tuubaa ngir xam ne Sëriñ Tuubaa fu mës a am kër rawat tàmbalee ko ci Tuubaa gi fee di kër Sëriñ Suhaybu bi Daaru Naar lañ ko tuddoon foofa fala daa dara naar yi njaarim gàddu naar yi dafa am kon dàkk bëggu Sëriñ Tuubaa lañ ci jublu kon mboolem liñ ci daal xam naa ne ñàkkul yu ma fàtte ndax dama ko bindut waaye lu ma ci fàtte it waxtaan yi ñuy defaat ci kanam yëpp dinaa ko def waaye ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaale ñi nga xam ne bàyyikoo nañ fi xam naa ne Sëriñ Fallu Mbakke mi nga xam ne moo yoroon kër gii nag mëni su ko ñàkk a tudd ndax moom doon na sëkk misaal ci kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin loolu la def wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin bi liggéeyal Sëriñ Tuubaa jóge ci kër Sëriñ Tuubaa dem ci jumaa ja dee fekk ko foofu kon loolu mujj ko rafet mënu ko weesu waaye nag maamam suñ shahid am xaw ma waaye juróom wala maamam sax bàyyi ma kon day doomi mag moo tax waaye suñ shahid ku ne xam ne xamoon na taxawaayam ci biir yoon wër ci kër Sëriñ Tuubaa ci njaq yi nga xam njaq njaareem bi nga xam ne la ca daa xew njaq yi lu kiimaan da ci am suñ Cheikh Fatak Diop nett na ko ñëpp dégg ndax ndaaya bari woon na motoon na ñett téeméer fi ko ñett saa suñ ko duyee bu ñu xëyee fekk mu jeex nee na bis nag am kenn ci magi taalibe yi ku wax ne ci taalibe yi rek ñu daal jaaxle ndax lii daal xamuñ lu tax ak lu siñ bi jublu te nanguur ko ci naan kooku ne naa ci naan ba xam lu tax ba mu ca naanee ñu xëy ñaq yi ci des yëpp jeex ba mu des boobu nee na bañ xëyee nag sëñ bi woo leen tàngi jër dajale leen daane ana ko def lii kooku daal ne maa ko def mu daal cee teg baat bu am solo mu ne booba miim xewagut mu ne sëñ bi daan ne leen lii de boo liggéey bu doon ko defate ndax waa ahlu badri ñoo koy jëfandikoo te soxlawuñ seen wu des kon Sëñ Tuubaa nañ xam ne lim ñu dig ci àdduna rek mboolem lim ñu dig lim ñu dig la Cheikh Mouhamadou Moussa waxoon bu ma téye woon kaasu kafe mu wóor ma ne lii kaasu kafe la la ma Sëñ Tuubaa wax te tegaguma ci sabat moom laa gën a gëm kon loola yaqin la war a doon ci ñun ndax ba muy wax loolu kat mas naa ko fay nettali booba dafa am ko jàng waccaal bihi daariya kal madina barakata wala kaabata musola kooku mel na ko xaw a sikk sàkka mu ne ko mbaat danga koo sikk sàkk Cheikh Moussa wax ko lii booba Touba ndax mën na ñaar fukki kër ndax bi ñuy def recensement bi Touba ay 1978 boo ëpp 3000 kër ñetti junni kër te fi mu toll nii ci li gën a wóor mën na ñaari millions yu tegal nga xam ne kon moo tax président bi sëñ bi nga koy sant di ko gërëm ndax fi mu ko tegit mooy man dama ciy seere ndax li sëñ bi dox seen diggante maa koy def moo tax it bu ma sëñ bi ne sant ko séentuuma ci ku ma ci ngàññi bëgg mooy ku ma ci wax dara ndax loolu amul soxla la ma ci amal soxla mooy ndigalu sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha te ñi fi nekkal Sëñ Tuubaa ku fi ma sa nekkal Sëñ Tuubaa bu sa responsabilité ak see ci war a wax doo ci sédd lu naqari nit ndax nit ñi kenn mënta fexe ba ñu gërëm ridan naasi xaayatun laa tudrak Cheikh Mouhamadou Moustapha bi Sëñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa 1927 28 élection yi jëkk am balees doon xëccoo Cheikh Moustapha moo ko jàppale fésal ko ba mu gañe moo ko fal kon ñooñu gën fuuf Cheikh Mamadou Fadil ba Senghor di xëccoog Lamine Gueye fii ci soowu jumaa ji ba Senghor waxee la muy wax ñëpp ngi toog ba mu waxee boo tudd jumaa ji Sëñ Fallu ñam kam sësal dana ko jël na ko de
kon moo ko fal. Cheikh Abdoul Ahad 1988 ba mu waxee la mu wax ci Abdou Diouf wax ji jaaxal ñëpp daa wax Cheikh Modou Badara Diop ne ko sama wax jii de jaaxal nañu bari. daana ko xam ngeen wax ji lu ko indee daana ko li ma wax de bala ko nit ñoon xam ñëpp maase ci bañ ko def daana ko sama kàddu gii de boo ko peese woon ak kàddu yu bindee fi ci balaas réngi ji ñëpp koy diggandoo dajale ak njabootam wax leen ne leen coow li di dafa bari lool boo élection yaa ngi sës daan leen xam nga lu indi coow la ñu ne ko déedéet mu ne li ma ne Abdou Diouf dana toog ñooy du fi toog mu ne waaye buñ xamoon la ma xam ne kenn du ko nattable ndax xut bu samaan ak buur suñ borom dana ko fal ñeent fukk guddi wàcce ko ci asamaan su mujj si kon koo xam ne sax xam-xam ëggut foofa wala sax xam àgg ca danga xam lu nit ñi xamut danaa ciy nett loo xam ne ñooñu ñu ngay dund sëriñ Abou Mbacke suñ muur ba xam mooy xel suñ muur ba xam te jër baaru suñu Buxaari ak suñ xalibu suñ fàllu dañoo ñëw ji siyaare si suñu Buxaari ba suñu bi daal waxee wax ja ñuy waxtaan seen waxtaan muuri ci biir oto bi bañ accès station teg suñu Buxaari di ju génne ci kër di julli ji nañ leen ko laaj ba suñu Buxaari génnee mel na ku leen di tontu nee na waxe suñu blaat ji de ñu bari danañ ci wax ba yàqoo ci waaye buñ xamoon la tax ñu wax ko rek kenn du ko nattable kon ñoom foofu lañ nekk. Sëriñ Saliou Mbacké président Abdoulaye Wade ba mu koy fal ñëpp xam nañ ne da ko ñaar ba na ko jugal nga wuti réew mi ñaareelu at ma gis ngeen dam ci jëfandikoo li ma li yéene Sëriñ Tuubaa laa ko ñaan kon moom daa waxoon ne nag sama kilifa yi dañoo amoon ndigalu wax man nag ndigalu ñaan la am waaye day jëfandiku mu la mu bëgg mu am Cheikh Sidi Mokhtar xam ngeen 2012 kàddu yam waxoon adduna sépp ko xam leeroon na at mi weesu Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko wax ci làmmiñ ñoom ñëpp dégg te man ba mu koy wax maa ko njëkk a dégg ne ko demal ci borobu Sëriñ Tuubaa boo demee lañ fa la loo bëgg nga fas ko fa Sëriñ Tuubaa dana la ko defal kon nag lu ma ci xam ci loo xam ne seere la ndax loo ci xam ne kat doon na lu jaaduwut ñu jëme ko ci taalibe wala ci dëkk bi bu boobaa sëriñ bi na mu ko war a bañe ne la koy bañe kon loolu la ko ñëpp xam Cheikh Mouhamadou Mountakha weesu na foo xam ne dana wax lu neex nit lépp lu muy wax ngir yàlla jëm Sëriñ Tuubaa tax ak taalibe yi te moom bu dee ñun niti àdduna lañ dañoo manqué dama tade lu ne mën nañoo dal waaye moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa lépp lu mu xalaat weesu na lépp ndax li àdduna jariñ weesu na ko li nit àdduna mën a li nit li ñu soxlaa nitu àdduna Cheikh Mountakha weesu na ko moo tax ku baax ki ci mujj gi biñ ko waxee ne ko nga doxale sa digg ak tubaab bi ay nit sëñ bi dane leen sama digg ñoom de kenn doyuma ci ndax ku dul man rek mën nañ la xupp wala ñu xëpp la man nag mënisuma xupp mënisuma xëpp loolu nag def na ko ci ki ko fi nekkal waaye nag ci moom képp la yam nag moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo xupp kenn mënu koo xëpp kon nag ñu ngi ñaan ñun ñëpp nag yàlla ñu tàbbal ci biiram yóbbaale ñu ci alfulkul masoon gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa def te dugal ci taalib yëpp te tàbbal ñu ci àdd xaltu nafsi wa jamii ahli fi jey bi afdali wara bi fadli wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw sëriñ bi nee na suñu bopp